أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kilifa réew mi Serigne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi ngi lay nuyu ci turu a Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fi te amay ko wér ak ci turu mboolem mbokkam yi nga xam ne ñoo ngànk diine ji ci Sénégal ñoom ñu yabal nu wax ne nañu ñëw indil la nuyoob lislaam bu tedd boobu teg ko ci sa loxo waaye ñaan la nga jàllale ko ci mboolem ñi nga xam ne ñooy njaboot bi lay jàppale ci liggéey bi ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ak mboolem ci askanu Sénégal di nuyu mboolem ñi nga xam ne itam ñoo ànd ci liggéey bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ak bokkam yu baax yooyu wax ne nañu ñëw fekk see jataay bu tedd bu am solo bii sëriñ bi wax ne jataay bu rëy la ndax da nga ko woote ngir teral ñooñ alquran ngir waxtaan ak ñooñ alquran te ñooñ alquran ñoom ñooy ahlullahi wa xaasatu ñoom ñooy boroomi xam-xam te al ulamaau warasatul anbiyaa yi ñoom ñooy jàngalekat yi te ki njëkk a jàngale mooy borom bi subhaanahu wa taala moo jàngal sunu maam aadama alayhi salaam wa allama aadama al asmaa kullaha ku wax nag sëriñ daara wax boroom xam-xam te ahlu tasawuf dafa am ñetti ponk yu rëy ci ñoom yoo xam ne mën nañu wax ne moo tax sunu boroom indi nu fi bi ci jutu mooy alxilaafa bi ci topp mooy al ibaada ba ca toppaat mooy imaaratul ard sunu boroom bi muy bind jaam ñi dafa mel ne dafa wax ak malaayika yi ne leen damay sàkk koo xam ne mooy doon sama kóotaay ci kaw suuf ñu ne ko xanaa booba kon nun lay doon ndax ñoom laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun waaye mu ne leen maa xam bu ngeen xamul kon baatu xam-xam dugg na mu bind sunu maam aadama alayhi salaam waaye daf koo jàngal wa allama aadama al asmaa kullaha ba nga xamee ne wax na ko itam malaayika yi ne leen wax leen ma lii lu mu doon ñu ne ko nun duñu xam loonu xamalul wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa qaalu atajacalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa naxnu nusabixu bi xamdika wa nuqaddisu lak qaala inni aclamu ma la taclamuun waaye bu mu bindee sunu maam aadama itam wa allama aadama al asmaa kullaha tumma aradahum ala al malaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haulaa in kuntum saadiqin qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim ñaata yoon la borom bi subhanahu wa taala tudd baatu xam-xam ci aaya bu tedd boobu kon xam-xam dafa màgg dafa am solo moo tax bi ci jiitu mooy wuutu yàlla ci kaw suuf te loolu doomu aadama la te loolu lu rëy rëy la waaye li ko sunu borom njëkk a def mooy jàngal beneen bi tax sunu borom indi ñu fi mooy ñu jaamu ko wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun te nit ki mënta jaamu yàlla te xamut naka la koy jaamu beneen bi mooy imaaratul ard wa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha sunu borom lépp lu mu bind ci kaw suuf ak ci asamaan daf ko tàggatal doomu aadama ngir mu mën koo jëfandikoo wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu loolu lépp sunu borom daf ko def waaye may nag doomu aadama xel moo xam ne moom lay jëfandikoo ngir mën a jariñoo xéewal googu ko borom bi subhanahu wa taala def te loolu lépp nag xam-xam mooy tax mu mën a am moo tax boo wootee di teral ñooñ xam-xam sëriñ bi ne def nga lu rëy mbokkam yu baax ñi ne def nga lu rëy def nga lu am solo te ñooñ alquran ñooy ñooñ xam-xam suuf ci la ñuy dig imaaratul ard boobu nag mooy bi am solo mooy ñu jéem a jëfandikoo li nga xam ne sunu borom defal nañu ko ci ay xéewal sunu richesse naturelle yi ak lépp loo xam ne am na ci kaw jaww ji lépp sunu borom daf noo tàgganal bay nu xel mun ko mën a jëfandikoo minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra waaye kullukum min aadama wa aadam min turab
kon sunu borom dafa ñoo jox xel waaye dafa fonk doomu aadama moo tax sëriñ bi wax ne boo wootee di teral ak bokkam yu baax yi boo wootee di teral ñooñ xam-xam yaa ngi def lu rëy yaa ngi def lu am solo waaye yaa ngi def lu ko mate jàngalekat yi ñoo wutu yonente bi alayhi salaam ndax sunu borom bi mu jàngalee sunu maam Aadama sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëwoon di jàngale wax ne innama bu'ithtu mualliman waaye nag ñi teew ci jataay bi mu ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu te ñoom ñuy loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñoom sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk métier waaye ñoom la wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu daara nag di lu yàgg ndax mën nañoo wax ne ma nga soso woon ca daarul arqam bi nga xam ne fa la wax yu daan wàcce ci jibril alayhi salaam di jàngal sallallahu alayhi wa sallam mu koy jàngal saxaaba yi kon daara dafa yàgg lool moom lislaam ñoo ànd fii ci Sénégal itam bi fi lislaam duggee rek la fi daara dugg defe naa buñ seetaanee liñ fi wane léegi danañ xam loolu solo si nga xam ne am na ko sunu maam yu tedd di kilifa yu mag yi nga xam ne ñoom lañ fi teewal tàmbalee ca mën nañu wax Ceerno Souleymane Baal imaamu Abdul Qadir Cheikh Omarul Fouti yi waaye sëñ Maxtaar Ndumbe Jóob Xaadi Amar Fall ñoom ñëpp ay mag lañ yoo xam ne ñoo ñu sàmmal diine ji sàmmal ñu lislaam ba mu agsi fi tey te ñoo ñëpp ñu ngi ko jaaree ci daara ñooñ daara nag foo dem fekk leen fa kon boo leen dalalee tey dalal nga Sénégal gépp ndax boo demee ca tool ya ña nga fa boo demee ca càmm ga ña nga fa boo demee ca commerce ba ña nga fa boo demee ca industrie ba ña nga fa kon lépp loo xam ne lu am solo la ci Sénégal njabootub daara ña nga fa bokk kook Sénégal yi kon boo leen teralee teral nga Sénégal yëpp waaye boo leen déglu nga askan kon ñu jar a déglu lañ ñu jar a jàppale lañ ñu jar a dimbali lañ waaye ci wàllu social boo demee ca daara alxuraan yi ma doon wax léegi tudd nañ fi léegi université yi ñoo koy tabax waaye ñi ngi jàppale nguur gi di ko wuutu ci tabax ay fajukaay di tabax ay liggéeyukaay lépp ñu koy def ngir njariñul askan wi kon ña ngi ca secteur primaire secondaire tertiaire waaye wàllu social nag da ngay defe ne ñoom foofu moom mooy seen barab boo xam ne foofu la ñu féete kon sëriñ bi nee na jataay bi bu am solo la liñ fi wax itam fexe ba ñi jàng alxuraan ñu gën leen a jox seen cër président loolu loo ci def rek doyul ndax seen taxawaay ci réew mi jaadu na ko waaye itam am na wax ñu am solo joo am wax muy ñi nga xam ne dañoo am ay lijaasa dañoo diplômé ci langue arabe loolu nga bëgg leen a nag insérer ci réewum ci doxinu réewum loolu lu am solo la boo ko defee da nga réparer injustice bu yàgg waaye nag da nga indi njariñ maanaam lu Sénégal doon ñàkk ci ay compétences yu bare yoo xam ne ñu ngi foofu te jëfandikoo wuñ ko woon te loolu boo ko defee njariñu réew mi lay doon ba tax ne Cheikh Mouhamadul Mountakha daara ju mag jéemu taxawal nga xam ne mooy daara Cheikhul Khadim radiyallahu anhu te Cheikhul Khadim radiyallahu anhu daara mooy daara yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax moom rek la doon rek nahji tariqul Mustafa la ghayru wa yantahi ila siwaaya day moom daara joojee noona tàmbali nañ ko mooy gone gi dañ koy jàngal alquran di ko jàngal fiqh mooy xam-xamu diine waaye mu am ay UFR mooy université boo xam ne am nañ faculté de médecine am na UFR la ñuy wax léegi agronomie am nañ UFR métier et technologie yoo xam ne yu bëree bëri te dañoo xool li nit ñi soxla ñu di ko fa jàngal waaye kulliya dirasatil islamiyya nag mooy UFR étude islamique ak langue arabe lañ fay jànge dañ fay def ay modules yoo xam ne ki ciy génne ëllëg buñ ne dañuy def concours ENA mu mën a dem ndax bëgg nañ ëllëg ay sëñ Bassirou Diomaye jógee ci UFR étude islamique ak langue arabe waaye yeneen ak yeneen yoo xam ne dañoo am seen diplôme ci langue arabe waaye nag jàngaat meneen njàng moo xam ne duñ am jafe-jafe am insertion waaye centre de formation professionnelle am na fa incha allah fan yi danañ dalal ñenn ci sa njaboot ñoo xam ne ñoo yor institut national du pétrole et du gaz ñu ñëw waxtaan ak ñoom fexe luñ mën a fexe ba ñu génn ci daara yi génn ci njàngum diine mi mën a am ay formation yoo xam ne ëllëg xéewal googu sunu borom defal Sénégal bu ko ñu koy jariñoo kenn du leen ci jiitu te duñ bàyyi ñeneen ñëw feneen di ko jariñoo kon ci turu kilifa diine yi ñu ngi lay sant di la ñaanal ndax yaakaar ju rëy rëy la askanu Sénégal am ci yow yàlla yàlla kàttanal la ba yaakaar jooju nga mën ko yeggale fu kawe njort te ànd ak jàmm ak salaam sunu borom yokk jàmm ci réew mi yokk fi xéewal yokk fi naataange wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu
waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.